Laye si Bordeaux Casamance bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko mën tey noonu ñoom ñaar Elton kal na ko yëg ko maa du la tuur Elton kal bi daa sori da la tëgg moom door bu daanu door bu daanu door bu daanu door bu daanu daama ay waay Samba. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy Morolan ginnaaw bu ma nuyoo ki nga xamante ni moom lañ fi fekk si tey muy monsieur le maire Yves Lamine Ciss di ko jaajëfal di ko sargal di ko tatagal ci dalal bi nga xamante ni dal nañu ko fii ci Morolan bu loolu weesoo mooy jël suma nuyoo teg ko ci ki nga xamante ni moom moo ñu fi indi muy le promoteur de la capitale du rail ñu gën koo xam ci Sidi Diakhaté doyen Sidi ma koy nuyu bu baax a baax aussi également bu loolu weesoo aussi mooy nuyu ko nga xamante ni muy Mamadou Seck muy représentant du CRG de lutte fii ci région de Thiès ma koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu baax mbokk yi di wax ni ñëw nañu fii ci Morolan li ñu fi indi moom mooy làmb suñu nee làmb rek xel yépp dafay dem ci li nga xam ne moom mooy aada ak cosaan mais Morolan mënoo fee dugg ba génte waxoo ak culture waxoo aada ak cosaan pourquoi mu wax ko c'est parce que ki nga xam ne moom la ñu fekk si fii tey muy le monsieur le maire Yves Lamine Ciss tëggal nañ ko ay édition yu bari bii nii ñu jëm moom mooy le 3e édition Sidi Diakhaté war ko amalaat fi nga xam ne si nii moom mooy Thiès ci stade bi nga xam ne moom mooy hippodrome Diaw Macodou mais su ñëwee rek dafay indaale aada ak cosaan indi culture séeréer car macha allah sol li nga xam ne moom mooy sër ub noonu takk ay caq loolu nag muy li nga xamante ni moom mooy cosaan bu loolu weesoo ñu leen di présenté rek li nga xamante ni tey moom mooy 3e édition bi war a am le 12 juin fi nga xam ne moom mooy hippodrome Diaw Macodou Diop mu war a dox nag ci diggante ñaari xale yu nga xamante ni ñoom la ñuy présenté tey seen drapeau di ko présenté ki nga xamante ni moom mooy parrain bu mag bi di monsieur le maire Yves Lamine Ciss muy maire Morolan mu war a dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy arobase bi nga xam ne moom mooy waree kaay baax fii ci Tëngéej waaye war a laale ak fils de Samba Diaw bu école de lutte Samba Diaw bu Jaxaaw muy ñaari xale yu nga xamante ni suñu jugee seen i mbokk jug muy ñaari xale yoo xamante ni suñu jugee seen ginnaaw jug muy ñaari xale yoo xam ne ñaari xale yu am ginnaaw lan waaye li nga xamante ni def nañ ko ci làmb nga xam ne ay xale lan waaye bi ñu accès dañoo marqué seen empreinte ñooñu la ñu war a présenté nag ki nga xam ne moom mooy Yves Lamine Ciss muy grand combat bi nga xamante ni ñaari xale yi ñoo ko war a bëre muy combat bu mag di am le 12 juin fële ci stade hippodrome Diaw Macodou waaye ki nga xam ne moom mooy pare bi war a départ fii ci Morolan ànd ak ay mbokkam fekk si ñu foofu fekk si fa nag le doyen promoteur muy Sidi Diakhaté Kabayeri mbokk yi du ma guddal damay dikk rek ci ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo jàpp ci bis bi gunge ki nga xam ne moom mooy le promoteur de la capitale du rail taaral ko ba ñu mën a am li nga xamante ni moom la ñu am tey muy un grand combat fekk si ki nga xam ne moom mooy le parrain monsieur le maire Yves Lamine Ciss kooku moom mooy ki nga xam ni mooy Huile Zador nag bu ñu ko waxee rek xel yépp day dem ci Abdou Aziz Ndiaye mi nga xamante ni rek Sidi Diakhaté moo koy dàkkantele Al Amin te muy juste ndax Al Amin lañ ko duppee Abdou Aziz Ndiaye moom moo taxawal Huile Zador doon diwlin joo nga xamante ni vraiment car macha allah ni ko Seck Ndane waxee woon keroog rek boo ko toggee lim lay delloo di nga am qualité bu baax mais bu la neexee sax boo ñàkkee seetu bu la neexee jàkkaarloo moom seetu ji mu nekk diwlin joo xamante ni soo ko lekkee soo ko toggee di nga wér car macha allah doo am benn problème doo am xër ñi comme ni ñu koy waxee doon diwlin joo xam ne fii la ko Abdou Aziz Ndiaye indi ci Sénégal pour que bëgg Sénégal yépp di ko consommer Abdou Aziz Ndiaye jërëjëf mais mu teg ci nag li nga xamante ni moo gën a neexati mooy dafa yokku dolli ci li nga xam ne mooy macaroni nag suñu ko waxee te ñëw ci dëkkub séeréer man mii di wax di séeréer xam nga ni ñun dañ ci daal di am wàllu nga xamante ni wàllu am solo lay doon ndax ñun séeréer yi kenn ku nekk xam na ni macaroni dañ koo bëgg suñu yëf la macaroni boobu nag la jël teg toftal ko ci macaroni Zador waaye teg ci nag li nga xam ne moom mooy vermicelle nag moom xam naa dañ koy bàyyi tukulóor yi ñoom itam mu nekk vermicelle tukulóor yi vermicelle Zador mu nga nële kon daal jërëjëf Abdou Aziz Ndiaye jaarama ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diakhaté le promoteur de la capitale du rail dolli ci koo xamante ni mën nañu bi ñu xamee Sidi Diakhaté promoteur de la capitale du rail at yàgg la waaye boobu ba léegi ñi ngi gis ki nga xamante ni nag moom mooy sponsor leader ànd ak moom ci liggéey bi di ko jàppale ba nga xamante ni fi nga xam ni fi la teg tànkam mu mën fee teg tànkam damay wax ni peccum liir bu neexee rek yaay ja moo jàpp ca mbagg ya waaye jaaraama Sococim industriel bi nga xamante ni fii la dëkk fii la juddoo ci réew mi waaye ni ko tonton si di waxee muy produire qualité ciment bu baax boo birigee nee na bu la neexee bu xiinee nga birig
boo toogee 40 minutes bu tawee say briques day gën a dëgër rek këcc waaye du def lu dul dara du ci sikk kooku moom mooy Sococim industriel ñu ngi koy jaajëfal ci ànd bi nga xamante ni ànd na ko Sidi Diakhaté le promoteur de la capitale du rail parce que loolu moo mën a tax ñu mën a am des grands événements mu mën a jël ki nga xam ne moom mooy gaynde gii di waree fi nga xam ne mooy kaay baax waaye boole ko gaynde Samba Diaw gii loolu su ko mënee ñii nga xam ne ñoo ko gungee ñoom la waaye nag kenn du ki nga xam ne nag tey moom ñu dalal fii ci këram muy monsieur le maire Yves Lamine Ciss maire bi nga xam ne tànq mu luwul kenn maire bi nga xamante ni mi ngi promouvoir li nga xamante ni moom mooy jeunesse bi parce que lii rek ci promouvoir jeunesse bi la bokk yaakaar naa ne bu maire yëpp royee ci moom sànni xeer du am wàcc ci kaw ay tali di yàq du am dugg ci ay Auchan du am ndax xale yi dinañ am ci lu ñu jàpp c'est grâce à monsieur le maire bu nu amee ci lu ñu jàpp seen xel du nekk lu dul ñag li ñu jàpp kon duñ mën a génn ci mbedd yi di def naka su dul noonu ni ñuy def rek moom mooy jël suñu kàddu jox ko ki nga xamante ni moom mooy fii CRG de lutte tey mu yëkkati ay kàddoom moom itam jëmale ko ci wàlli làmb li nga xamante ni rek moom la làmb baaxoo ñu déggandoo ko ñun itam bu ñu paree rek ñu jàll ci li nga xamante ni moom mooy orateur yi après ñu jébbal nag suñu rakk yi tamit liggéey bi parce que noonu la lañ koy faral di doxe jërëjëf Alaaji Moustapha ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Yves Lamine Ciss maire de Morolan di ci teg le doyen Sidi Diakhaté ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañu ko fi waaye également di nuyu la presse bi nga xam ne moo ñu accompagné di nuyu ñaari mbëri aussi di nuyu seen staff yi nga xam ne ñoom la ñu àndal di nuyu communicateurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew bala ñu ñëw nag di wax ci signature de contrat bi dañuy wax ci monsieur le maire parce que bu ñuy wax ci moom en tant que représentant du CRG war nañ mën a wax ci volet social bi nga xam ne monsieur le maire mi ngi ciy yëngatu bu ñu waxee suñu cadre rek au nom du CRG de lutte ñu remercier ko bu baax ci actes yi nga xam ne mi ngi ko daan def envers la jeunesse mais envers le CRG envers le sport donc muy un bon maire boo xam ne bii maire bu social la ndax damay gis ni domaine boo laal saa yu ñëw fii ci Morolan bala muy def dara day woo ñi mu concerné ñi nga xam ne ñoom la yitteel ñu toog fekkee jataay bi loolu aussi tamit muy liggéey bu am solo boo xam ne bii mi ngi koy def mais également parmi les maires du Sénégal mën nañ citer ni monsieur le maire bokk na ci maire yi nga xam ne moo gën ci maire yi Sénégal yi ndax gis nañu ni muy yëngatoo ci wàllu askanam ni muy jàppalee également sport bi nga xam ne moom la ñu dénk kon loolu bu ñu ko ràññee bala ñuy wax ci volet bi nga xam ne moo ñu fi indi tey dinañ wax ci volet social bi nga xam ne mi ngi ciy yëngatu bu baax di ci ànd ak nag le promoteur Sidi Diakhaté nga xam ne mooy promoteur boo xam ne bii vraiment mi ngi dimbali ndaw ñi ci li nga xam ne moom mooy combat yi bu ñu ñëwee nag ci li ñu fi accompagner Sidi Diakhaté du tey du guléet ndax Sidi Diakhaté ni ma ko waxee rek volet administratif moom da koy respecté ba mu mat ndax CRG bu ñu ko dénkee làmb mu yëngu ci région bi tey jii bu ñuy dee wax ci maire Yves Lamine Ciss di ci wax làmb wala signature de contrat CRG dafa war a teew donc loolu mooy yoon moo tax au nom du président Habibou Diallo li nga xam ne mooy jiite CRG de lutte bi ak ki nga xam ne mooy monsieur Assane Fall nga xam ne saa su nekk mooy mën di teew ci jataay yi waaye suñ ko fi teewalee teewal nañ ko fi teewal ci CRG de lutte bi yëpp di wax ne monsieur le maire Sidi Diakhaté def na li ko war mooy signé na ak ñi nga xam ne mooy ñaari mbëri vraiment def li war ci moom yëpp wàccoog ñoom la ca des rek mooy ñu ñaanal ko li nga xam ne mëbën na ko muy 3e édition nga xam ne ku wax 3e édition wax première édition wax 2e édition donc di ñaan yàlla 3e édition bi dàq édition yi fi ma sa jaar yëpp te gis nañ ni boo jógee Morolan jóg soo jógee tund Morolan yëpp jóg te gis nañ ni également ñun au niveau du CRG da ngay gis benn mbër boo xam ne bii du nekk sax ci commune Morolan mais hors Morolan dafay ñëw ni Yves Lamine Ciss mi ngi ñu jàppale ci licence mi ngi ñuy accompagner suñuy combat mi ngi jàppale ci suñuy billet loolu nag également monsieur le maire boo koy def population yi moo tax nga koy def mais jéggi nga rek Morolan jéggi nga sa commune waaye dugg nga ba ci commune jàmbur di ci jàppale ay mbër loolu mën nañ ko témoigner te xam nañ ci lu bëree bëri ñaari mbëri nag li ñu leen di wax mooy làmb ji tàmbali na 12 juin lañ jëm hippodrome Diaw Makoddu mais làmb ku ne xam na ni dafa am avant pendant et après donc loolu lépp nag dafay baax ñi accompagner mbëri ñu xam le règlement xam li ñu leen may xam fi ñu war a jaar xam li ñu war a def ak lu mu war a def mbër mën na bëre ba bàyyi du ñu dagg xaalisam loolu aussi tamit ñu ngi leen di ñaax yéen mbëri ngeen respecté seen contrat bi nga xam ne Sidi Diakhaté wàccoo na ko ak yéen également respecté le parrain bi nga xam ne également dafay jàppale te xam nañ ne parrain bi moom du jàppale ay mbërëm kese mais mbëri yëpp lay jàppale te également jàpp nañ ni làmb ji dina ci jàpp à 100% kon daal monsieur le maire monsieur le promoteur Sidi Diakhaté ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm au nom du CRG de lutte sa taxawaay ci làmb bu ñu la amuloon vraiment dañ lay uti kon nag vraiment bu ñu la amee foo taxaw dañ faa war a taxaw CRG dafa war a taxaw di la jàppale à 100% ñaari mbëri nag ñu ngi leen di ñaanal ñu def fair play te xam ne làmb sport la
nañu sensibiliser seen i supporters bu ñu yàq làmb bu ñu xeex bu ñu xuloo benn 10 minutes 15 minutes la ñu daje ci géew bi bëree yéen a bokk ndey yéen a bokk baay loolu daal vraiment ñi ngi leen koy wax di ñaan yàlla def leen jàmm ba bis ba que le meilleur gagne merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi jërëjëf mbokku internet yi nga xamante ne yéen ñuy seetaan ci différents sites yi nga xamante ne actuellement tey ñoom ñooy ànd ak ñun. jërëjëf Hadj Moustapha Ndiaye mi nga xamante ne moom moo yoroon kàddu gi léegi mbokk yi jaratul may guddal ndaxte ki nga xamante ne moom mooy sunu naataango di sunu mag di sunu xarit Hadj Moustapha Ndiaye numéro 2 résumé na mbir mi jaratu yu ñuy wax fi ñu nekk li ñu fi andi ki ñu fi andi ki ñu fi fekk si ñan lañ fi àndal Hadj Moustapha Ndiaye résumé na lépp waaye nag roof yàqul jën waaye wolof nee na bañ koy defar bañ koy dëbb géej ji taxul woon ba tax na nag lu mënta ñàkk faaw mu am mbokk yi ginnaaw bi ngeen déggee ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Seck tey bu fi toogee mel na ni ki nga xamante ni moom mooy le président Bira Sène moom moo fi toog moo fi taawal ki nga xamante ni moom mooy le président Habibou Diallo nekk njiital CRG de lutte bu Thiès tey sañ naa wax ni bokk waxin la moom moo fi toogal le ministre Matar Ba parce que ku ne xam na ni CNG démembrement de l' état la ku wax état wax ministère des sports ku wax ministère des sports wax jëwriñ ji di Matar Ba mbokk yi Alaaji Moustapha wax na ko léegi ñu dëgmal la 3e édition du drapeau de monsieur Yves Lamine Ciss kan mooy Yves Lamine Ciss jàmbaar ja kan mooy Yves Lamine Ciss ki nga xamante ne Alaaji Moustapha Ndiaye sànq dafa wax bu am solo waaye nag da cee demul en profondeur ne Yves Lamine na mu nar a ñëwee ca làmb ja ci wàllu cosaan waaye Yves Lamine dama ne la Alaaji Moustapha ku wax làmb xam ne mooy cosaan ku wax làmb xam ne cosaan ak séeréer ñoo ànd fi ñu ñëw tey dëkku séeréer la gàccee ngalaama Sidi Diakhaté lii moo tax ma naan ko le messie des promoteurs parce que ku ne xam na ni première édition na mu demee gis nañ ko 2e édition ci wàllu cosaan keroog amateurs yi kenn merul amateurs yi ñëpp a bëgg seen xel dellu na ci lu bëree bëri tey bu Sidi bisaatee loolu kon mel na ni li amateurs yi doon nguni ci taatu garab yi tey Sidi loolu la dégg ba tax tey mu andiwaat la 3e édition ñu ni kan la ci boole ñaari xale yu nga xamante ne dañu marqué seen empreinte ci wàllu làmb nekk ci yoon di dem ñuy dem bay daje Sidi na kaay moon leen nan la ak naka la kenn ki doomu Jalaaw mooy sama grand frère rek doy na fan lay waree wax nga ko léegi yéen ku wax yéen wax Tëngéej wax Kayaar ku wax Kayaar wax Jalaaw tubaab Jalaaw tudd woowu yëpp mbokk yi kooku doyalu ma ci moom de bu nee maa daan général bu Malika mi ngi may dégg kan mooy général bu Malika kooku moo daan ki nga xamante ne moom moo jël ndëndam sant ko ci mbapat bi pendant des années nekk le roi de la lutte simple kooku mooy Reug Reug général bu Malika moo ko daan benn adversaire bii moo am tam ci kawam bëri naa ak njaaytin kan mooy njaaytin di raq ci tafaatin rek doy na sëkk mbokk yi kooku lañ jël kooku di arobase ñu jox ko kan ki nga xamante ne Thiès gépp koo wax benn wax la lay wax buñ ñëwul mbër maa ngi nii ne moo topp ci mbër mi bokk ci yaakaaru Thiès yi nekk ci série d'investibilité bu am solo maa daan andi Nogoy doy na sëkk maa daan Abdoulaye bu Njor doy na sëkk maa daan du set mooy sama mag kan moom andi Mamba Diaw tey man maa topp ci booy jaxaaw sës ko rëkk fi mu teg tànkam ma ñaan yàlla teg lu arbu loolu kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy doomu ndey caatu Samba Diaw fii sa Samba Diaw xale jaxaaw bi moom lañ ko jël Sidi moo boole loolu nee naa Sidi bu dee amul ay ginne yu nekk ci ginnaawam di ko sol dina ma jaaxal mais am na yenn inspiration yoo xamante ne mu dul jóge ci doomu aadama waxin la nag à vous bon entendeur mbokk yi du ma guddal loolu la Sidi boole ñu def la présentation du drapeau ci le maire Yves Lamine Ciss fii nga xamante ne moom mooy ci commune de Mont-Rolland gàccee ngala monsieur le maire merci chapeau à vous et mention spéciale ci accueil bu chaleureux bi ñu réservé. maa ngi nuyu mbokku Sénégal yëpp rawatina nag di nuyu mbokku Mont-Rolland yi nga xam ne tey fi lañ ñëw di nuyu képp koo xam ne tey jii doomu Mont-Rolland nga te ci bopp bi le maire mi Yves Lamine Ciss toog nii ci suma wet ñu war a def 3e édition drapeau bu ci yàlla àndee le 12 juin fële ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop. Monsieur le maire Yves Lamine Ciss lii nga xam ni moom la ñuy def fii tey ñu ngi koy def sous la supervision du CRG de Thiès sous la direction de monsieur Habib Diallo président représenté ici par monsieur Mamadou Seck parce que làmb ku nekk xam nañu bu ñu xasee ba signé contrat yi ba démarré yii liggéey mooy contrat yi taxaw na ci mbër yi pour mbër yi xam loolu donc moo waral tey jii ñu ñëw fekk si monsieur le maire fii ci mairie Mont-Rolland ci diggante ki nga xam ni mooy arobase muy koo xam ni bu jógee lébu yëpp jóg
muy koo xam ne bu jógee supporters yi nekk diggante Tëngéej ak Dakar nit du fa des ñu fas yéene koo gunge le 12 juin fii ci Thiès mu war a daje nag ak ki nga xam ni moom mooy fils de Samba Diaw nekk ci école de lutte bu mag boobu ñuy wax école de lutte Samba Diaw bu Jaxaaw ku nekk xam ni moom champion bu mag la def na ay preuve am fii def ko feneen ba tey jii loolu moo ko may ba mu war a mën a daje ak Arobase kon nag defe naa grand combat bii rek bu ci yemoon sax dañuy wax daal dina neex monsieur le maire Yves Lamine Ciss boo gisee tey presse bi tey micro yi bari te caméra yi bari c'est parce que nit ñi ñoo am yéene ci yow bi ma nee leen damay dem seeti Yves monsieur le maire ñoom ñëpp dañ ne ma kooku c'est un grand maire kooku il faut ñu dem fekk ko ñun fekk bisam topp ko commencement ba fin lépp luñ ciy def ñun duñ ci bëgg a rate dara boo waxee ñu ni la maire bu baax la maire bu yaru la mais maire boo xam ne c'est un maire travailleur et qui est toujours à côté de la population et à l'écoute de sa population monsieur le maire tey jii lii nga xam ni defal nga ko sa école de lutte bii nga xam ni moom moo nekk tey jii Morolan nekk na lu sedd xol te mi ngi jàppale son excellence monsieur le président de la République ci politique de jeunesse bi muy def ba tax mu tabax arène 32 milliards bële parce que yow mettre nga fi équipe bi sur place ku nekk xam ne gox bi goxu làmb la wutal leen ay licence pour ñu adhérer ci CRG bi wutal leen lépp loo xam ni moo ci war ba ñu nekk en règle tey jii d'ailleurs moom mooy li waral ba ñoom ñii bis bii ñu am ci ñeenti combat yoo xam ni yépp ci gox bi la ñu jógee pour ñëw fekk ji yeneen mbër yi kon monsieur le maire ci turu CRG ci turu Mamadou Seck mii nga xam ni non seulement ci CRG bi la mais nekk na aussi suma conseiller ci turu képp koo xam ni mi ngi nekk fii di doomu Thiès di nit koo xam ni aussi yaa ngi yëngu ci làmb na nga xam ni ñëpp a ngi lay gërëm di la sant ni ngay jógee di ñëw ci làmb rek dafa nekk déjà cosaan parce que caq peme yeeg lépp dañuy génn ñu gis troupe folklorique yi ñu jóg gis waa dëkk yi yëpp benn dëkk kenn du ko bëgg a tardé nga jël kaar yi nit ñi dugg ci jeunesse bi jóg ñu lay tàccu du début à la fin sa lamb mooy lamb boo xam ni commencement bi 14h ba keroog lamb ji di tas doo gis nit bouger pourquoi parce que nit ñi ci seen bopp ñoom ñoo la bëggal seen bopp may wax ni réalisation yi nga def fii ci dëkk yi nag moo indi loolu bu fekkoon dañ laa fal maire ba pare te defoo fi li nga war a def jigewoo sa population yaakaar naa ni du demee noonu d'ailleurs monsieur le maire moo tax ñu ngi lay ñaanal yàlla di la ñaanal jàmm di wax ni tey jii kii di Macky Sall na la gën a jàppalewaat ci réalisation yu projet yi lépp loo xam ni tey jii yow def nañ ko ci sa biir commune bi delloowaat nga ko ci biir askan wi te loolu rek la ñuy doyee maire monsieur le maire ñu ngi lay gërëm di la sant di wax ni bis bii nga xam ni mooy le samedi 12 juin ci diggante Arobase mu war a daje ak fils de Samba Diaw yeneen juróom-ñeenti combat gungewaat leen yaakaar naa ni di ngeen gis nit bis bii bis bu war a neex lay doon may profité ci occasion bi di wax ni ñu ngi gërëm le ministre Matar Ba moom mi nga xam ni mooy ministre des sports Matar nekk koo xam ni mooy suñu kilifa ci lii ñuy yëngu tey jii ñu ko ciy gërëm tam taxawaay yi nga xam ni moom la am ci biir làmb ji am ko ci ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi am ko aussi ci képp koo xam ni rek yaa ngi gravité autour de la lutte muy yëg ak faale ak di déglu nit ñi bu baax loolu moo waral président de la République dénkoon la jeunesse bi tey jii ci wàllu sport mais yaakaar naa ni tamit yoolu yaa ngi koy def ba mu mat sëkk monsieur le ministre Matar Ba maire de la commune de Fatick Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la sant bu baax ci li nga xam ni yaa ngi koy jàppale ci wàllu làmbam di ñëw di fi teewe si samay làmb di ko fekke muy honneur bu am solo ma lay wax bisu monsieur le maire Yves bi defaat nañ la ci tamit invité pour nga d'honneur pour nga ñëw fekke si waat bis bi di wax ni maa ngi gërëm aussi di sant nag le ministre Abdoulaye Seydou Sow muy koo xam ni moom it di responsable politique bu mag fële ci Kaffrine te bu ci yàlla àndee ñu fas yéenee dem ren Kaffrine fekk ko fa pour defar ko fa drapeau monsieur le ministre Abdoulaye Sow di un grand sportif
ku nekk gis ko ci wàllu football mu def ay réalisation moom it wane preuve yoo xam ne yu am solo la ci jigéen jeunesse bi ak ci bëgg réew mi ak ci bëgg liggéey bi muy def moo tax ma bar koo delloo ju njukkal fële ci Kaffrine monsieur le maire monsieur Abdoulaye Seydou Sow Sidi Diakhaté ngi lay gërëm di la sant. may wax ni nag bis bi li muy rëy ñi ngi ko teg ci kilifteefu son excellence monsieur Macky Sall ak soxnaam Adja Marième Faye Sall di ko def sous la présidence d'honneur de madame Aminata Mbengue Ndiaye muy ki nga xam ni aussi moom moo yor HCCT ba pare di nekk responsable politique bu parti socialiste nekk responsable direct bu monsieur le maire Yves Lamine Ciss. donc mbokk yi bis bii bu ñu demee ba mën koo réaliser c'est parce que dafa am ñu ci jàppale que ça soit des personnes ressources que ça soit des sponsors yooyu dama am benn sponsor officiel maa ngi koy ñaanal yàlla def société boobu tonnage yi muy jaay ci at mu jot muy am solo trop di gën a yokk milliards yu bénéfices yi di gën a dugg ci Sococim ba pare aussi société bi di am jàmm ak salaam mbokk yi ku nekk xam na ni la Sococim moom moo construit le Sénégal depuis 1948 mbokk yi ku nekk xam na ni kër goo gis Sénégal mu am fissure wala ñu naan dafa daanu wala lii baye boo rombal xamal ni du ciment Sococim mbokk yi maa ngi leen di xamal ni at mu jot ku nekk gis na li nga xam ni PDG bi monsieur Youga Sow moom ak collaborateur mi ak képp kuy employé Sococim yaa ngi koy def ci biir réew mi muy ci wàllu li nga xam ni moom mooy santé muy ci wàllu jàng mi muy ci wàllu social tabaski boo demee Sococim ba gis xar yi ni ñeen di takkee ci garab yi lépp di ko war a jox imaam yi nekk ci gox yooyu yëpp da ngay xam ne kat société bi amal na njariñ réew mi barki démb bi nga xamee ni pandémie bi ñëw na ku nekk gis na li nga milliards yi nga xam ni génn nañ ko pour jënd ko ay médicaments jënd ko ay ceeb jënd ko diwlin surtout diwlin bii nga xam ni moom mooy bi yëngal jamono j'adore donc vraiment may wax ni lépp ñu jàpp ko pour séddale ko ci nit ñi kon monsieur le PDG Youga Sow maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm la fondation Sococim di gërëm l'ensemble des travailleurs et collaborateurs de la Sococim mais surtout di gërëm di sant nag suma jigéen di sa soxna Adja Nafi Sow maa ngi lay gërëm mais di gërëm képp koo xam ne aussi sa njaboot la mbokk yi maa ngi wax ni maa ngi gërëm di sant aussi ki nga xam ni mooy El Bachir Gueye ku nekk xam ko mu nekk sampaate ba pare nekk président mouvement audit di gërëm di santaat ki nga xam ni tey jii mooy Papis Dia muy DG intercontinental de négoce boobu maa ngi leen di wax ni léegi moom mooy Carrefour de l'électronique la def fii à Thiès. Pourquoi? Parce que lépp loo daan jënd muy cuisinière muy moo xam télévision la moo xam réchaud gaz la moo xam lu mu manti joon te mu jëm ci électronique rek boo ñëwee fii ci intercontinental fa la prix bi gën a yombee que nga dem ba ci capitalu Sénégal bi doo ci dépenser dara di ci dem feneen ak feneen te matériel boo fa bëgg tey jii ma nga fa à moindre coût télévision yi ventilateurs yi lépp lu jëm frigo yi donc lépp loo xam ni climatiseurs yi jëm na tey jii rek ci wàllu froid ak lu mu manti doon maa ngi wax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger nañuy bàyyi xel bu ñuy jënd matériel yooyu di équiper seen kër yi fii baye boobu bu ñu waree wax ak waa kër ga rek nañ leen wax ni nañ dem seeti intercontinental bu négoce ci Thiès parce que foofu dañoo casser prix yi donc may wax gars yi kon vraiment bravo intercontinental de négoce di gërëm di sant suma xarit monsieur le ministre Alioune Sarr muy ministre du tourisme di koo xam ni kenn la ci ñun yàlla def aussi def nañu ba ay 6e édition incha allah sax bëgg nañu continuer édition yi mu nekk koo xam ne nit ku baax la di nekk maire commune Diobass monsieur le ministre Alioune Sarr Sidi Diakhaté ngi lay gërëmaat di la sant di wax kii nga xam ni mooy Baye Laye Fall di promoteur immobilier Sidi Diakhaté ngi koy remercier bu baax a baax di ko gërëmaat di ko santaat te di ko wax ni bis bi aussi invité nañ la ci bu baax di wax ni tamit kii nga xam ni mooy suma xarit damay waaja def nag drapeau aussi au mois de juillet monsieur Habib Niang maa ngi koy wax ni nag vraiment bis bi invité nañ ko ci te di ko féliciter di ko remercier aussi ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def
ci watu président de la République di ko def ci gox bi di ci jàppale aussi vraiment jeunesse bi yëpp donc monsieur Habib Niang Sidi Diakhaté ngi lay remercier bu baax di wax ni nag kii di Serigne Cheikhouna Seye di koo xam ni rakk la ci Serigne Madoune Seye taw féex yore boutique bi nga xam ni mooy Jador boutique muy suma jarbaat di suma xarit di kenn ci man bis boobu invité naa ko ak mbokki xaritam yeeg mbokk yeeg am di jàmm yëpp pour ñu ñëw teew si bisu monsieur le maire Yves Lamine Ciss di wax ni monsieur Gorgui Ciss maire de la commune boo demee nga ni ko Sidi nga koy invité ci bis bi pour mu ñëw fekk suñu Thiès gi gunge la ak waa dëkk ba yëpp maa ngi wax tamit ni képp koo xam ni tey jii da nga nekk di yëngut ci wàllu promoteur immobilier Sidi Diakhaté invité na la ci bis bi rawatina Abdoulaye Samb di gërëmaat di santaat aussi ba tey bu may wax promoteur immobilier yi na ngeen xam ni ba tey kii di Pape Doumbia di suñu xarit moom it dafay yëngu ci promoteur immobilier kon nag bis boobu moom it am na ci cër bu am solo pour war a ñëw fekk si ko mbokk yi maa ngi gërëm di sant képp koo xam ni tey jii yaa ngi nekk fii fekk si Sidi Diakhaté ci bis bi vraiment di leen wan ni daal bis bi dina doon bis boo xam ne bu am solo la. Kër Katia restaurant la fast food la ba pare am na service glacier bu am solo bu fa am kon nag mbokk yi maa ngi leen di xamal ni milieu boobu milieu bu set la bu sell te boo fa dikkee lépp loo xam ni tey jii dañ la ko war a defal teeroo la ko dañ la koy teeroo ba clientèle bi dañu kontaan ci loolu. am na salle VIP boo xam ne mën nga fa toog waxtaan ba pare dañ lay brancher li nga xam ne aussi mooy wifi bi nga mën faa toog liggéey donc ci teeyu bakkan mbokk yi ma leen di xamal ni Kër Katia boobu nekk ci Dakar sur la route de l'aéroport Sidi Diakhaté ngi leen di wax ni milieu la boo xam ni na ngeen ko dem ngeen visité waat ko képp ku am ngénte képp ku am céet man nga fa def directement say commande wala nga am cérémonie de mariage boo commandé 24 heures sur 24 dañ la koy yónnee sa kër bu fekkee da nga toog aussi am gan yu la bett foofu day ubbi 24 heures sur 24 heures donc Kër Katia vraiment ñi ngi leen di gërëm et puis des professionnels ñoo fa nekk donc xale yoo xam ne aussi liggéey bi jaar nañ ci école de formation ba nga xam ne xam nañu ñuy recevoir gan xam nañu ni ñuy teeroo gan xam nañu ni ñuy gungee gan kon bravo Kër Katia ma leen di gërëmaat di leen santaat vraiment di wax loolu yëpp bu ngeen gisee ma leen ko jéem parce que dama cee ñam mus naa la fa nekk xam naa ko te mbir moom man du ma wax dégg naa damay wax gis naa moo tax bu ma waxee ci macaroni Jador bii kenn werenteeku ko léeg-léeg gars yi ñu ma ñoom seet ndaa naa ñu ma mais Sidi dañuy gis ni yow koor bu njëkk da ngay goy-goyal yooyu ma ne leen loolu jeex na fi kii nga xam ni mooy El Hadj Abdou Aziz Ndiaye moo ko fi jëlee ci dëkk bi parce que boo jëlee macaroni bi nga jël ko xëdde ko di nga dem ba heure ndogu jot buñ la waxul heure bi jot na ndogul da ngay def man xam ni war nga amaat yeneen heure yoo mën a dolliwaat maanaam mais ku nekk xam na ni koor moom di ci def buuñaa dafa nekk loo xam ne normalul mais sinon di nga ko man donc boo gisee tey jii service yi di dox 24 heures sur 24 te amul benn goy-goyal loolu aussi vermicelle bii moom moo ko waral muy vermicelle Jador bi donc mbokk yi maa ngi leen di xamal ni na ngeen bàyyi xel ci huile Jador huile bi nga xam ni tey jii dañ ko indi format bii ma leen tegal nii muy 1 litre 80 format bu bees la Aziz Ndiaye ci innovation ak bëgg loo xam ni day gën a noppal nit ñi moo tax muy def yëpp am na nag bu 5 litres am na bu demi litre am na bu quart de litre donc vraiment muy loo xam ni Aziz da koo indi te et puis prix boo xam ni huile boo xam ni zéro cholestérol ba pare aussi boo bëggoon a seetu tey jii rek yow ci sa bopp mën nga jël butéelu diwlin bi solo ba jeeku xool rek gis ci sa bopp maquillé wu ci te loolu yëpp du jar ngay taxaw ci benn miroir donc ndax leeraayu diwlin bi ak li nga xam ni jaaral nañ ko fi ñu ko war a jaar ci laboratoire yi ñu ko war a dugal saytu ko ba mu génne résultat yu positif kon mbokk yi Jador mooy diwlin bi nga xam ni dañ leen ci bàyyi xel korite gi da nga xam ni dinañ distribution bi dina egg partout au Sénégal kon nag ma leen di wax bu kenn jaaxle ci affaire diwlin bu manqué wala dara sama mbokk séeréer yi ñu fekk si nag tey ni ko Seck waxee
ah yaakaar naa ni tey jii ñoom nee nañ ma nag ñii ngi naan macaroni bi j'adore bi lañ taamu ñii naan ma spaghetti j'adore bi lañ taamu ñii naan ma nag vermicelle ba la ñu taamu parce que spaghetti bi tamit maa ngi leen di wax dafa neex a bokk xale ci poche booy aaye tey ci beneen kër soxna si da nga koy jël rek bokk ci poche bi boo eggee rek bokk ko sànnee na xam ne ay gi tey neex na moom kon mbokk yi ma leen di wax di leen bàyyi waale xel aussi ci spaghetti j'adore boobu di leen wax si di jaxatee ngi leen di gërëm di leen sant tey wax ni nag bis bi vraiment moo di sekk kontaan naa ci trop di ñaan yàlla vraiment ñu egg ci ak jàmm di gërëm l'ensemble des conseillers municipaux qui sont à côté du maire monsieur Yves Lamine Ciss parce que ku nekk xam na ni benn lam du yëngu si monsieur Lamine Ciss Yves Lamine Ciss mi ngi dem tey jii bay réussir yenn yi c'est parce que il a de très bons collaborateurs et puis population bi nga xam ni aussi ñoom ñoo nekk tey ci Morolan di population boo xam ne mosuñoo yàq lamb ñoom de la première minute jusqu'à la dernière dañuy tëgg di fecc di ambiance ba mu jeex doo dégg dara am ci te bu ñu paree jàppale ma ranger leen ma chaise yi soog may wax bravo si ak déwén kon nag monsieur le maire vraiment kontaan nañu trop tey jii pour ñëw fii fekk si la fi ñu pare nag léegi def naa ni pour delloowaat la kàddu gi. mbokk Sénégal à travers le monde entier ñu ngi fii ci Morolan. ana kan moo ñu fi indi le promoteur de la capitale du rail doyen Sidi Diakhaté waaye sànq damaa dàq sam xel en 1904 depuis Jéeri Joor Ndeela ak commandant Setan ca Prempeh Ousmane Ngom Idrissa Diop Amadou Koli à notre jour amul monsieur le maire bu mel ni ki ñu fi dalal tey Yves Lamine Ciss ki nga xamante si ni nee naa leen un bon sénégalais du ne lii la ma sama réew defal un bon sénégal dans lii laa defal sama réew ku jóge Thiès tabbi Morolan gis li nga xam moom lay subventionné jigéen ñi ci wàllu développement def ko ci sport def ko ci social def ko ci li nga xamante si ni mooy à travers le monde entier koo xool teg sa bët xam ne kii nag luy doxal réew mi ci la ne kooku nag la doyen si di xool ba mu doy ko xam ne kii nag moo war a arrosé mu ngir mu nekk fleur goo xam ëllëg ci réew mi koo xool xam ne day bokk ci taarixu réew mi tëggal ko nag 3e édition sama xel dem ci koro bi nga xam ne dañuy dem qualification drapeau chef de l'État mu woo CNG ñu ànd ak le président Meissa Ndiaye ca jamono jooju ñëw nag lël fi CNG ànd ak ki nga xam mooy presse bi ànd ak lutteurs yëpp ni leen dama leen ni lël fii sama dëkk ñu dund sport koro nag mbokkam yi jóg taqal ko caq peme yi génn joow gaal yi génn pujju ceeg néegi ñax yi génn aada ak cosaan séeréer si ràmbal génn seen li nga xam ne si mooy aada ak cosaan moo tax man la gàcce ngaalaama un bon sénégalais mooy Yves Lamine Ciss kooku nag la si di xool ba mu doy ko ni ko tey nag dama lay rendre hommage dama lay delloo njukkal dama lay sargal yàgg naa koo def waaye jeexaat foofu farab doom da nga fay delloo sab loxo tëggal ko làmb ju rëy ana ñan la boole ki nga xam ne mooy donné Abdourahmane Ndiaye Falang arobase nga xamante si ni bu jugee Tëngéej day jug na këf nit ña jaar bayax romb 50 pour wàcc ci Thiès waaye ku koy dalal donné Samba Diaw jag waree woon waalo fils de Samba Diaw mi nga xam ne ko rek ban ko joxe am dina koy mi tëggoon ay da koo duma 5 heures ba 6 heures moo tax man la Sidi li nga tëgg rëy na waaye nag wu rëy yaa koy faral di wax ci bis bu rëy lay daanu nit nag boo ko bëggee bëgg mu jàpp da nga koy karle te nit ni mu toll noonu nga koy defale xool nga doyen ki nga xam mooy Yves Lamine Ciss ni mu toll ni mu jubóo ki bokkam nga ni ko ne dama lay defal bis bu ñu toll moo tax boole woo ko mbër yoo xam ne si ni dan naa ñii amuñuy mbooloo ñii nga ko booleel dama ni kuy autorité ci réew mi ku bëgg tur ci réew mi bëgg nga nag ñaari xale yii bëreel sa tàkkusaan waaye Yves maa ngi lay xamal ni le 12 juin boo ñëwee hippodrome Diaw ma koddu ca sa dugg si bu am doole ba ca sa dugg si bu rafet ba ngay dugg si nga xam ne séeréer yi dañ lay kar xaw ma sa bàjjan la xaw ma ku muy doon kar la ca bunt ba jël caq peme rangal la ku la xool xam ne un bon sénégalais ngi nii dox di ñëw réew mi loolu lañ soxla dañoo soxla nit koo xam ne si boo ko xoolee muy dem dañuy xam ne kii daal vraiment c'est un patriote te loolu dañ koo gis ci yow moo tax jàppal ni waa Sénégal a ngi lay xaar Thiès a ngi lay xaar le 12 juin dañoo bëgg booy dugg si boo tombee rombee ngent jaar maire yi nga sëñ Fallou dañoo war a xam ne Yves Lamine Ciss moo wuy si le promoteur de la capitale du rail li ma ci gën a neex
mooy sa mbër yi saa yu ñu jógee ca Saalam ba Sidi da leen jox wàcc waaye goo xam ne day mel ni Yves Lamine Ciss daal daa dëkkee jox Sidi ay millions man ko Sidi lii lu mu ne ma déedéet damaa gis ni muy jàppale sport damaa gis ni muy jàppale xale yi damaa gis ni muy duggee ci développement te man aw ma lu dul nekk fi képp koo xam ne yaa ngi jàppale le président de la république képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi di jàppale développement man Sidi jomm maa dem ba sa bureau ànd ak presse bi wane la àdduna loolu nag lañ bëgg nga xam ni seen collaboration bi Sénégal gépp bëgg nañ ci ñëpp kontaan nañ ci tey damaa waxe xol ndax dama laa xam man dama ne képp koo xam da ngaa nekk ci réew mi def social man Seck Ndanane bëgg naa la te Yves dama laa seetlu seetantal la gis sa doxalin li ma gën a neex ci yow boo ñëwee fii ci Morolan dañuy gis ni pa Sidi boo nga ñëw ci bunt bi gisoo ay paa yu toog ñooñ ñooy terrassé àll bi mu jël nag këyit yëpp teg ko ci yoon xoolal si kii ci domaine bi mu nekk bu fekkoon loxoom setul wala muy jot njuuj njaag ku dégg Morolan di nga ne ah cëm seen maire ba dégg naa ma ngay dagg suuf sa di def lu ko neex waaye tey Sénégal gépp xam na ni suuf fii la des ci Morolan te déggoo coow am déggoo demen bind texte gisoo le président de la république wax ci télé bi gisoo kenn wax ci rajo bi ni Yves Lamine Ciss ni muy def te dëkkandooyee moom suuf si te déggoo leen kenn ku jooy déggoo kenn ku wax lu ñaaw kon Yves ñu ngi lay wax gàcce ngaalaama un bon sénégalais ni yow lay mel loolu nag xamal ni siiw na ñëpp yëg nañ ko sans plus tarder dañuy yël kàddu gi jox la di la wax ni Sénégal bàyyi nan la xel Tëngéej ga nga dëkk bàyyi nan la xel waaye Morolan gi nga xam fi nga war a baax soo xëyee dugg fi ñëpp nga amanteel jàmm ñëpp ngay defal teraanga Morolan daal réccuwuñ lu nu amee monsieur le maire Yves Lamine Ciss kon yàlla nga leen yàgg a jiite ñu yàgg laa tiitaroo vous avez la parole. mbokk maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew rawatina waa CRG Seck teewal leen fii mais nuyu aussi mon ami sama xarit Sidi Diakhaté ndax mu ngi bëgg a yàgg ñu ànd di liggéey ensemble kon Sidi maa ngi lay gërëm di la sant maa ngi gërëm bu baax a baax waa CRG Thiès daa mel ni am na beneen ku bees parce que man Njaay laa xamoon. waaw Habib Diallo dégg naa Habib Diallo moo fa nekk maa ngi koy ñaanal lu mu yenu yàlla vraiment oyofal yen bi. maa ngi nuyu bu baax aussi les lutteurs mbër yi xam ni ñoo fi teew tey ngeen xam ni rek cër bu mag lañ leen jox ndax moment bu ñuy wax nii ñu ngi coow affaire emploi des jeunes. te defe naa ni làmb bi ci la bokk. ndax làmb bi vraiment am na mbër yu xam ni gisuñ seen bopp yéen ñi fi nekk nag ma ñaanal leen promotion ci làmb bi ba ñi foofu yegg ngeen yegg foofu. loolu laa leen di ñaanal yéen ñi xam ne yéen a fi bëree donc sama drapeau bi kon boog maa ngi gërëm ñëpp rawatina rek waa presse bi. presse bi moom ak Yves Lamine Ciss yàgg na vraiment ñu ngi liggéey ensemble moo tax je connais beaucoup de journalistes yoo xam ni jaar nañu jaaraat voilà. ñu xam ni léegi ñu ngi Dakar wala ñu ngi feneen en tout cas presse bi moom maa ngi leen di gërëm bu baax ci seen liggéey Sidi dama lay gërëm. ci li ma defal nii parce que pour man voilà xëy na mérite naa ko mérituma ko mais yow da nga jàpp ni da nga war a tegal drapeau tegal nga ko bi may 3e édition bi nee nañu lu yàgg rek dëgg la kon boog Sidi dem lay ñaanal jàmm. maa Thiès damay woo toujours damay woo waa Thiès damay woo sama collègue maire yi damay woo aussi président maanaam Idrissa Seck damay woo aussi maanaam Yankoba Diatara ñëpp ñu xam ne vraiment nekk nañu ay responsable ci Thiès nañu jàppale Sidi parce que ku def jàppale Sidi jeunesse bi nga jàppale vraiment nañu góorgóorlu côté boobu surtout ñun ñi xam ne ñoo leen responsabilité yi ñu gën a jàppale ñi mel ni Sidi te ñu ngi liggéey Thiès pour que suñu région bi gën a jëm kanam kon vraiment loolu maa ngi nuyu au passage aussi le gouverneur de Thiès mi xam ni mooy exécutif bi donc ñu ñaanal ko yàlla aussi yàlla def ba liggéey bu muy def vraiment mu nekk liggéey bu mucc ayib président de la République kontaan ci moom vraiment Sidi damay xam naa kàddu yi mën na bañ a sori sax mais surtout damay ñaax mbër yi rek vraiment yéen aussi ngeen góorgóorlu ak seen i promoteur ak seen i encadreurs yi nga xam ni ñëw nañu fii pour que làmb bi mu nekk fête ne kenn du ko yàq vraiment fête kenn du ko yàq nañ ko def fête c'est la fête de la jeunesse fête ne kenn du ko yàq ngeen ñëw ci jàmm dellu ci jàmm loolu dara génn ko vraiment ñu ngi leen di ñaan loolu parce que tamit keroog li ñu gis ci arena bi Dakar arena bi rafetul maa ngi koy condamné bu baax parce que tamit violence moom fa mu dugg rek yàq lay indi donc vraiment fexe leen
am esprit fair play ku ñu gañe mu xam ni perte naa tey démb maa gañe woon suba mën naa gañe vraiment maa ngi ñaan mbër yi aussi ak surtout supporters yi ñu góorgóorlu côté boobu pour que jàmm am ci mbir mi vraiment maa ngi leen kii man maa ngi aussi woo vraiment woo naa ñi nekk Thiès sànq sama collègue maire yi vraiment ñu góorgóorlu tamit bés ba ñu teew donc nekkuma fii pour peut-être kii mais quand même sama camarade socialiste yi ndax ku nekk politique moom socialiste daa bokk maa ngi saluer au passage la mémoire de Ousmane Tanor Dieng mais maa ngi surtout woo Aminata Mbengue Ndiaye mi xam ni moom moo yor parti bi tey maa ngi koy woo bés boobu maa ngi woo ñëpp responsable maa ngi woo aussi ministre yi Serigne Mbaye Thiam ak Ndoye ki yore wàllu pêche bi Aliou Ndoye maa ngi leen di woo ci bés bi su ma ñëwee ci sama département maa ngi woo vraiment responsable coordination yi yëpp mais maa ngi woo surtout Mambou Nama Sall maa ngi woo Djibi Kane yi maa ngi woo aussi honorable député yi muy Yaya Sène ak Fat Sène ak Aïda Sall ak ñoom Charles Sène ak képp ku ma xam ne tudd ma ko rek nga xam ne yaa ngi ci biir waa Morlan moom taxul ñuy wax je pense que ñoom dinañu organiser wu ni ñu ñëwee ren dina dàq lu ñu ñëwee daaw ni ñu ñëwee daaw je pense que nag lu ñu ñëwee ren mooy dàq bu daaw bi loolu am naa ci yaakaar te maa ngi leen di remercier yéen ñëpp vraiment di gërëm les communicateurs parce que yéen aussi ci ngeen bokk c'est xaw ma woon ni sax day laal voilà donc merci beaucoup en tout cas yéen seen cadre yéen ci ngeen bokk yéen maanaam yéenay cafka bi en tout cas ñu ngeen di gërëm ci seen communication bi Sidi moom vraiment en tout cas dinañ la jàppale ci làmb bi soobee yàlla nañ ci def lu ñu mën pour que mu am réussite totale vraiment Sidi on te souhaite surtout bonne santé nee na am na ku wax sànq ni boo existé loon dañ lay créer parce que yaa ngi def liggéey bu am maanaa biir def région de Thiès vraiment gërëm nañ la sant nañu la vraiment maa ngi gërëm waa Sénégal yëpp di nuyu président Macky Sall di ko gërëm ci liggéey bi di ñaan yàlla aussi yàlla jàppale ko ci liggéeyam parce que Macky Sall moom bu amul wér-gu-yaram ñun tamit dañuy am jafe-jafe ñu ngi koy ñaanal wér ñu ñaanal ko aussi yàlla jàppale ko ci liggéey bi vraiment loolu laa amoon li may wax ngeen baal ma ak en tout cas ba bés ba ma gërëm na Sidi xam naa yaa ma solal xëy na xamee woo kii bi mais bii yaa ma solal voilà donc moom lay sol tey li may sol bés bi aussi yaa ma ko solaloon dem ko denc rek pour bés yooyu vraiment merci beaucoup en tout cas gërëm naa la bu baax Sidi mon ami jërëjëf waaw salaamaaleykum mbooloo mi mu ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaw di leen baalu àq ci toogaay bu yàgg bi waaw di nuyu suñu papa Sidi Diakhaté di nuyu suñu père Yves Lamine Cissé waaw di nuyu caméraman yi ñoom Seck Ndaanaan ak Seck mi fi teewal waa CRG di nuyu sama adversaire nga xam te ne ji mooy Arobas di nuyu sama mag ji ma àndal mu indi ma fii Mama Diaw man la fils de Samba Diaw waree école de lutte Samba Diaw jaxaw caali di nuyu jaxaaw ga ma jóge waaw di nuyu waa Thiès yëpp di leen ziyaare waaw sant yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax sama adversaire champion la Arobas kenn dootu ko waxati li ma lay wax rek man am habitude jël mbër naan mbër may tax may entraîner làmb moo tax may entraîner parce que man làmb laa gëm moom laa bëgg di ko dund mu nekk sama deret kuy sa baay Samba Diaw loolu rek doy na kon man Arobas taxul may entraîner làmb tax may rey sama bopp yàlla xam na loolu kon maa ngi moom dama koy ñaanal wér comme ni ma koy waxee rek ñaanal sama bopp wér ñaanal ñi ñëpp wér ba jour ba sant yàlla Mbaye Babacar boo bëggee doon ndaanaan da ngay bëreeg ndaanaan la moo tax ma bëgg a bëreeg moom sama carrière ñaaruma ci yàlla bëreeg ku dul ndaanaan parce que man xam naa kan laa xam naa man sama bopp kuñ ñi dafa kuñ ñi kenn mënu koo daan bëgg naa jox leen ma moo tax ma jël Arobas di ñaan suñu borom mi may ndam le 12 mu may ma ndam bu bëggee ñu jàppal ñu temps ñu dóorante ba mu doyal bu bëggee ñu jàppal ñu temps ñu bëri bu mu ci bëgg ci moom lay doon dama ne bu bëggee ñu jàppal ñu temps ñu dóorante ba doyal bu bëggee ñu jàppal ñu temps ñu bëri ba doyal bu mu ci indi rek pare na man am na habitude boo xam te lu nekkul ci man du ma ko wax maak Abdoulou ba ñuy daje dama ni leen dañuy moo fi daa xeex ay kaaw la am dafa dikk man leen bu taxawee xeex ma taxaw xeex ba mu ñëwee taxaw xeex taxaw ma xeex ak moom ba mu doyal ci xeex ba indi ca bëre ba defe ni fa la gën a nooyee fekk foofa gën a dëgër déggoo li ma la wax man ñëw ma ci làmb di indi benn mënin lépp laa mëne macha allah mën naa xeex mën naa bëri su bëggee xeex bi ci moom lay dépendre moom bu bëggee ñu xeex bu bëggee ñu bëri ci moom lay dépendre rek. pour am ndam man pour am ndam lu ma bëgg lu may def pour am ndam rek bu soobee yàlla naa ko def lu ma sama bët may li ma soog a defee am ndam ma def ko
keroog wax naa ko signature ba bu nu ma kenn xamul la bëri woo fenn maa daan kii ku dàq bëri yàlla may ndam bii mooy sama 13e combat bii mooy sama 13e combat 10 victoires 3 défaites amul benn mbër moo mës a jàkkaarloo signature ni la te waxuma la wax ji ku dàq bëri yàlla na ko yàlla may ndam ku dàq bëri maa ngi moom yàlla na ko yàlla may ndam maam arabaat moo ma dàq bëri ma ne ko àdduna laa maa ci dàq bëri làq Sénégal ba mu Sénégal daj maa ci dàq bëri waaw foo teg loolu parce que dama koo teg fu leer xam li nekk ci man xam qualité yi nekk ci man moo tax ma wax ko te wax jooju amul mu koy dindi bu soobee yàlla sama naataango la fii ci li nga gis ay lamb la du nekk ay naataango kon da nga ko nawloo bu baax nawlu naa ko bu baax parce que champion la déggoo ma la sekk man bu ma jël rek am na tax ma jël nawloo naa ko bu baax waaye comme li nga wax ni sa naataango man la sama naataango fii waaye lamb la du nekk sama naataango première bi bëri naa ci deuxième bi bëri naa ci yëpp damaa daan kon kii sama jiglaay la ñu ci bëriwaat troisième di ñaan suñu borom defal ma ci ndam di ko ñaanal yàlla waaw parce que comme ni ngeen ko waxee rek ñun dañoo nekk ci làmb doon ay ndaw comme ñun lu làmb man bëgg làmb dama lay bëgg monsieur le maire ku bañ làmb dama lay bañ ak koo mën a doon parce que man làmb sama deret la nekk ma gëm ko gëm ni ci laa war a teg kon koo bëgg dama lay bëgg gis naa ni ngay jàppale waa Morolan yi man daanaka sama ndaw yëpp fii laa ko def sama ndaw yëpp Morolan yi dinaa ko mbabatee su ma génnoon fii léegi nga dégg ñu woo fii Morolan yi fu ne ngeen nañ ma fi ba tàyyi ma bëreel jëleen Morolan yi Moussa Yacine ñu may léegi fii këram laa daan nekk Moussa Yacine di fi nekk fi ay weer mbapat fu mu am si tund yi ñu yóbbu ma bëri Morolan yi xaalis bi yëpp bëri nañu maa ngi ñëw fii waaw kon di ko ñaanal yàlla li muy def ñu borom jàppale ko ci defal ko ci xéewal di ko ñaanal wér comme ni ñu koy waxee rek defal ko gudd fan ak wér bu bëree bëri kontaan ci père fii bu baax a baax waaw comme ni ñu ko waxee rek suñ ko amul woon dañ koy créer parce que man du ma gërëm kenn ku nu père fii ku yëngu ci làmb du ma la gërëm père fii di laay gërëm parce que ñun moom lañ xam moom lañ am te ku nekk ki nga am ngay tiitaroo ñun moom lañ am moom lañu tiitaroo pour waroon moom tey jii amaana talent bi ñu yor kenn du ko xam yàgg nañoo bëri àll bi fu ne dem nañ ci fu ne koo xalaat ci àll bi dem nañ ci bés naa tëgg Kébémer père fii làmb yi ba ba nee tëll gars yi ànd ak moom dañ ma loolu fii man xaar ba ma dugg man xaar ba ma dugg fii ba ma duggee tak ñoom gars yi ne wax ne fii kañ nga fi ñëw nga leen fii man àll bi laa doon topp nit bëri damaa yéex a bëri Thiès wala nga xam àll bi laa doon wër parce que booba Thiès làmb yi demee woon noonu perte yi ñëw ba suqali fi làmb ba ñëpp mën a dund làmb kon dama koy ñaanal gudd fan ak wér dama waxoon rek roi des arènes bu soobee yàlla bi maye bu dëñu dina ñëw Thiès bu soobee yàlla joxal sa nata ñu ngi leen di sant di leen gërëm di nuyu Sénégal bi yëpp di nuyu suñu presse yi di nuyu ñi ma àndal di nuyu monsieur le maire di nuyu presse bi di nuyu seen adversaire di nuyu waa CRG di nuyu communication nationale yëpp di nuyu sama mbokku léegi maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku ci nekk turam ak santam di gërëm sama yaay di sant samay waajur ñëpp di leen nuyu ñoom ñëpp waaw gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi ñoo ngi woo Sénégal bi yëpp ci bésu Père Sidi bi di le 12 incha allah parce que lamb daanaka Sénégal at yi yëpp dunduñu ko woon d'après li fi xewoon comme yàlla jëlee na ko fi ba ñu war a reprendre suñu combat bi parce que avant feebar bi la woon kon ñu ciy woo Sénégal bi yëpp ñu ñëw seetaan te xam naa ne dinañ fekk lamb bi neex le 12 incha allah. incha allah ñu war a ñëw Thiès sama waay dalal ma ñu war a bëri combat bu neex la moom. ñun ku ñu xam ne bëre dañuy coxataan. bëre dañuy coxataan. kii mooy man li ma gënaloon le 12 day nekk léegi rek ngeen écarté nii. ñu puus ñii léegi. bilaay yaay kii daal sekk naa yaa ngi dégg. alañ soo yaa ngi dégg. parce que dafa am loo xam ne ko fekkee man dafa am loo xam ne daf koy xel li ko wax. te dama koy dindi ba mu set. muy la nee na moo dàq bëri Sénégal. loolu kon nee na bokkoo sama programme. dama année balance nar a année balance at jël ko. dama année balance nar a année balance at jël ko. mais xam nga làmb la. te ñun ku ñu amal contrat ku ne rek jox nañu la cër. te le 12 incha allahu rabi dina xam ne mënul bëri. loo koy def le 12 mi ngi nii wax ko loo koy moom wax na dem day
li mu bëgg yëpp moom li mu bëgg yëpp ci dëggam lañ koy fekk. boo leen neexee nee na bu ko neexee ngeen xeex mi tam. mu ne ma naam ma ne ko yow yaay ñaan nee nga ku dàq bëre yàlla na la yàlla may ndam. waaw nañ waxandoo amiin. Arobase wala jour. Arobase. waaw yow yaa ne ma kii tojul fenn. tojul fenn li ma wax du ma ci dellu gannaaw wax naa ko nee naa ko tojoo fenn. àll bi ngay dugg di génne ñun ci àll bi la ñu yaroo. yëkkati micro yi àll bi fi la ñu yaroo ci la ñu màggee gisuñu ko fenn ci àll bi. lu ne jël nañu ko ci àll bi. bëri na qualification drapeau chef de l'état Thiès lay dem mosuñu ko fa gis fan la toj. mosuñu ko gis Thiès CRG bu Thiès a ngi nii mosuñu ko gis mu représenté Thiès drapeau chef de l'état. Thiès day dem yow da nga représenté drapeau chef de l'état. ba jël ko toog ci nii. catégorie 100 kilos 2017 laa la wax te xale bu ndaw maa ko jël ñoom Mamadi Ndiaye ñoom ordinateur ñëpp maa leen daal ñoom gasket. kon ku dem làmb daf ñuy coxataan kii bu ma waxee di ma woo ci bëre mu ngi mel ni nga woo pël si guubum sow. kon ku mu ngi dem mel ni nga woo lébu si nappam jën déggu laa ma de. ku demul drapeau chef de l'état daal considéré woo ko mbëree wax na. non mbër la. micro bi ma amee moom signature laa ko def mbër. mais moom nee na boo yow boo indi. boo bañ ko sàcc baatu jàmbur nee na mu tax ci rek boo xeexee mu duma la léegi da ko wax. boo xeexee mu duma la boo bëree mu daal boo ko wax. saa yi dina indi mu la. waaw léegi. baa ñu woowee si xeex mel ni wooñu si demam géej rek. billaahi wooñu si bëre mel ni wooñu si lekk ceebu génn rek. faa ñu wooñu ñu fa. te da ngay xaar mu woor. gauche droite. du ma ko xaar du ma habitude sax fa mu fekk ma fekk fa mu taxaw ma fekk ko. kii moo la recevoir ngeen na nga koy fekk. déggoo li ma la wax. na la may nekk seen kër day bëre de. te dinaa ko bëreloo dinaa ko dugal naa ko daal lu wér laa lay wax parce que man loolu laa gëm lamb dafa nekk samay cër sama wewu tànk la nekk ba sama cetu karaw yi. koo ma daal damay bëre wax naa ko en tant que arbitre sifflé wul ba nga dégg ko. man mbër yi nekk Sénégal yëpp ñii fi te bëri naa ñoom. ñëpp laa la wax ñëpp ñii fi tey nii taxaw tem bëri naa ak ñoom. ku pare téye nga sa ngemb wala nga samp say loxo say oom taxaw di xoolaat wax naa ko ne nga liggéeyal dañuy bëre de. bu dee li mu wax mu ngi ci moom billaahi dañuy bëre. lu leer laa man xaw ma ko dama lay wax lu leer xaw ma ko mosuma ko seetaan. père moo tax ñu bëre parce que respecté nañ ko jox ko cër mu nekk promoteur bu mag ci Sénégal. combat bu mu dem ba taxawal ko am na lu tax mu taxawal ko. combat bu mu dem ba taxawal ko. am na lu tax mu taxawal ko. comme taxawal na combat bii nee na dina neex combat bi dina neex. wuyu sekk naa la ba pare. man kenn duma sama moroomu góor du ma duma ku ma dóor ma fay. ku ma dóor ma fay. ah déggoo loolu man ku ma dóor ku ne ma fay. billaahi bu ma yàlla dindiwul sama ñaari bët yi man di la gis ku ma dóor ma fay. mag kay may dóor ma baal la wala jigéen mais góor sama morom. ku ma dóor ma fay. kon combat bi dina neex ndax xam naa ni moom dina dóor. bu la dóoree nga fay. du ma ko xaar sax mu dóor ma maa ngi lay kon naa benn wax. dama ko dàq ba pare confirmé ko wane ko. bilaay tapal YouTube nga seetaan samay combat. wala ma invité leen ngeen ñëw samay entraînement. xam nañ la. presse bi ngeen ñëw seetaan man li may wax nii waxuma ko kii ngir neexal nit ñi ak neexal wax ni de. te jour ba le 12 dinaa ko jëf yéen ngeen gis. père loolu bu ko doyee mu tëggaat ni. non yow de presque yow fekk si entraînement bi. waaw ñoom lay xaar. ñoom lay xaar dem fekk kii. ñoom lay xaar xam nga làmb ji dafa ñëw. te xam nga rek baaxoo ñu wax. baaxoo ñu wax aussi teel ci des. waaw baaxoo ñu wax. waaw di gërëm rek di sant aussi. di woo ñëpp. di woo suñu monsieur le maire Gorgui Ciss. di woo bépp autorité bu nekk yéen. Tëngéej Tubaab Jalaaw Ndayane. tundu lébu yëpp ñoo ngi leen di woo ñu jàppale ñu ci làmb ji nii rawatina suñu monsieur le maire Gorgui Ciss ak suñu père Ali Sow ñu ngi koy woo ñu ànd ak doomam ji fu ñu jëm fu ne buñ ko fëggee père oto la ñu bëgg mu jox ñu otaan yëpp ñu si taal bi ñu demee di woo Ablaye Ndiaye Aliou Ndiaye samay grand yoo xam ne ak samay père yu baax ñoo xam ne lu ma am ci làmb duñu ko xool dañ may jàppale te yàlla tax maa ngi leen di woo ñu jàppale ma ci bés bi nii di woo Kouna Fall di woo bépp autorité bu nekk yéen képp ku ma fàtte rek nga xam ne sama xel moo fa jotul mais maa ngi lay woo. di woowaale encore monsieur le maire. ñu ngi lay woo suñu bés ñun bëri. parce que doo jàppale période bàyyi sama waay soxla leen di bëri man tamit. parce que suñuy avance jeex na lu yàgg. suñuy avance. waaw ñu ñu ko joxee la jeex. parce que combat bi daaw la taxawal. ba ren jii ñu war ko di chuter. kon nag boo leen ci jàppul ñëw fii sax problème lay doon parce que fi ñuy jógee lay sori. mais ça va leen fiy fekk si ñu ngi leen di wax ngeen jàppale ñu parce que soxla nañ ko te làmb la ñoom mu nekk suñu direct comme ni nga ko waxee
amuñu beneen métier bu dul làmb buñ ci paree li ñuy lii dañuy taaba rek lekku mbër dafa métti waaye 3000 fonde lay lekk gis nga te loolu moom xam nga dafa laaj ndimbal bu baax a baax ñu leen di woo aussi ñu jàppale ñu baax a baax a baax waaw di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di woowaat encore monsieur le maire boo gis fi ñu jëm dafa sori Thiès lañu jëm baaxoo nga woon si jàppale ñu waaye ñu ngi leen woon ak bi def ci ram ñu war a ñëw Thiès discuter fi grand combat ay spécial lañ fi daan bëri ñaari combat lañ fi bëri li des ci carrière ñu ngi ko bëree Dakar kon nag ñu ngi koy woo fii mu jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax di gërëm sama gars yi bu baax ku ci mel ni Mor Jalaaw 2 di nuyu sama mag waaw di ko wax nag moom am na combat le 10 juillet di ko ñaanal yàlla may ko ndam moom ak Aliou Seye di ko ñaanal yàlla may ko ndam di wax sama rakk ji Nimza yi ak Mbaye ñoom ñëpp maa leen di gërëm di wax père waaw sama coach Banaale boobu man moo ko fàtte waaw nit la boo xam ne ko spécial la ku bëgg la ok ku bëgg suñu carrière la waaw nee na ma nag combat yi dina neex parce que laa mu def waaw moo ne sax kii bëre ko waaw bëre combat incha allah rabbi dina neex waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw bu loolu weesoo nag ñi ngi woo ñi nga xam te ne ñooñu daan taxaw suñuy bis ñu leen di woo ñu jàppaleen parce que nit amul lu dul bisam parce que ñoom bu ñu amee seen bis lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ku si mel ni suñu président Habib Niang xam nga guddeeg bëccëg bët ki démb rek mi ngi doon def ay social yu fee mën na faal xam nga ñu demoon fa xam nga ñu koy ñaanal moom it moo xam li mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal kon Habib Niang combat bi sa combat la waaw combat bi sa combat dama bëgg noo si combat yi wees ni nga si doon jàppee nga jàpp bu raw parce que combat bi combat la waaw combat la ci biir combat yi su ma ko waxee après dinañ toog dinañ waxtaan di woo monsieur Pape Doumbia xam nga moom it mu ñëw jàpp ci combat bi comme ni mu ci daan jàppee suñu combat yi da ciy jàpp xam nga di woo Aziz ñaan waa Soleil Levant yëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci combat bi di woo say soxna Aziz moom it kuy sonn ci man la yàlla xam na loolu bëgg ma te yàlla tax lu ne lay daj sama combat say ñu ngi koy woo ci combat bi di woo waa Jaxaaw gépp ñu ngi leen di woo waa Touba sama doom baay nekk Touba maa ngi leen di woo waa Tiwaawan waa Tëngéej xam nga di woo waa Ngaay xam nga di woo waa Ndeer sama dëkk ak lul kunti yëpp ñu ngi leen di woo ñu jàppale ñu ci combat bi waa Gàtteeñ Gëtti Kuurek Joor Lamjaan xam nga di woo waa Kuurek Dek waa Mirina ñëpp ñu ngi leen di woo parce que dañ maa yàgg a topp làmb combat dañoo sonn dañoo namm combat jot na damaa bëgg képp koo xam te ne jii mi ngi may bëggee jour boobaa ñu teel a ñëw xam nga ñu teel a dem stade du stade ba mu fees del lépp nekk zone noire ñu xaar seen mbër mu ñëw def nam daan def ñi ngi woo waa Jaxaw gépp waa Morolan gi ñi ngi leen di woo waa Luxus xam nga waa Gijoor ñi ngi leen di woo bu baax a baax parce que ñun Morolan am na lu ñu fi am xam nga di woo Moussa Yacine xam nga di wax sama mag ji ma àndal di ko ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal xam nga di woo président xam nga Birane ñi ngi leen di woo ñoom ñëpp képp koo xam te ni ji yàgg ngaa jàpp ci bis yi rek ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci bis bi di woo monsieur le maire moom it xam comme ni ko sama adversaire waxee làmb ji yàgg na metti na avancé bañ ko jotee lañ ko fajoo ci feebar bi léegi ñoo ngi nii combat bi nag bëgg nañ nga jàpp ci bu baax a baax waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga waaw di woo waa Waalo gépp xam nga sama mbokki waalo yi maa ngi leen di woo waa Ganjoul waa Louga xam nga waa Ndar ñu ngi leen di woo ñëpp képp ko xam te ni ji supporteru Fils de Samba Diaw nga rek ñu ngi lay woo ci combat bi jërë ngeen jëf. Jaasi bor na ko xamat bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man te nee na ñoom ñaar Elton kal na ko yëg ko maa du la tuur Elton kal bi daa sori da leen tëgg moon door bu daanu daama ay waay Samba